أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مبكي إنك أكاديمية التصوف الإسلامي ñu leen nuyu leen ziaré bu baaxa baax tay ñu ñëwoon ci suñu dars ci usul al-fiqh lil imam al-Juwayni sharh al-waraqat lil imam al-Juwayni rahimahullah. ñu jeexaloon buntu qiyas ak illa tay ñu ñëw ci buntu al-hadar wal ibaha wa istishab al-hal. muni wa amma al-hadar ndal hadar nak hadar moy lo xam dañ ko tere lu aram wal ibahatu ak ibaha moy ñu daganal fa min an-nas bokku na ci borom xam-xam yi moo naa wax fa min al-ulama yi bokk na ci borom xam-xam yi waaye fa min an-nas bokk na ci nit ñi la ko firee man yaqulu kuy wax ni innal ashyaa naka mbir yëpp daal ala al-hadari mi ngi nekk ci ak tere illa ma abahathu sharia ba mu des loo xam te ni sharia daganal na ko fa in lam yujad ndéem amoy fi ko ndéem gisee fekkee su ko fi shariati sharia wala wa in lam yujad ndéem fekkee su fi shariati sharia maa yadul luy tekk ala ibaha dagan nga fa yustamsaku ñuy jàpp bil asli cosaan la waxoo moom day alxazur mooy luñ tere. kon nee na maanaam al aslu fil ashyaa yi mooy lan li cosaan ci mbir yi mooy lan boo seetloo qaayida usuliya bu siiw ba ñoo xam al aslu fil ashyaa yi al ibaha moo daa mel ni njëkkewul loolu daa mel ni dafa bëgg wax ne al aslu fil ashyaa yi at tahrim awil xazar mu ni li cosaan ci mbir yi yëpp daal mooy lépp dañ koo tere ba keroog sharia di ñëw li dagan na bu fekkee gisuñ ci sharia luy tettaleen dagan na nag dañuy jàpp cosaan la mooy luñ tere la kon lépp loo gis loo xam te ni lu xew la lu bees loo xam gisoo ci benn dalil ci mbir yi dañuy wax ni dañ koo tere ba keroog ñuy gis ab dalil buy wane ne lii kat dagan na lii dagan na moom nag loolu la njëkke daa mel ni mooy mazhabam waaye nag mu waxaat ni wa minan naas yi bokk na ci nit ñi maanaam borom xam yi may yàqul ñoo xam dañuy wax ni bi diddihi ci safaanub loolee wa huwa te moom nag mooy anna al asla naka cosaan la fil ashyaa yi ca mbir ya al ibahatu mooy dagan mbir yëpp dafa dagan illa ma ndarelu loo xam xadarahu tere na ko asharu sharia mu ni kon am na ñoo xam te ni ci fuqahaa yi wala ci usul yu nee nañ lii cosaan ci mbir yëpp daal mooy mbir yëpp a dagan ba mu des lu sharia tere loolu nag mooy wax ji nga xam ne moo gën a lëng ndax mu gën a lëng mooy suñu borom dafa ne saxara lakum maa fil ardi jami'an li ci kaw suuf lépp suñu borom daganal na ko ci yéen wala boo tàggatal na yéen ko mu waxaa ne kulu min tayyibaati maa razaqnaakum lekk leen ci teey yi ñu leen wërsëgale kon dañ naan kon lépp lu teey rek kon lu dagan la kon daal mbir yi yëpp dagan na ba mu des loo xam te ni sharia da koo tere loo xam sharia da koo tere moom dafa génn cosaan la mooy daganoon na mu génn ko dafa génn cosaan ña waaye moom boo seetloo ñaari mazhab yi la indi waaye boo demee dëgg ci usuli yoon yi nag cay fekk beneen mazhab boobu mooy tafsil dañuy wax ni mooy li al imam ku mel ni al imaamu Razi loolu la gëm al imaamu Razi rahimahullah ak ñu ëpp ci usuli yoon yi dañuy wax ne ñuy tafsil dañ naan al aslu في الأصل في المنافع الإباحة لي cosaan ci lépp loo xam ne am na njariñ rek lépp lu am njariñ li ci cosaan mooy dagan na lay dalil ba mooy wa yuhillu lahum at-tayyibat yàlla neen day daganal yu teey yi ñun nag wala aslu fi al-madar li cosaan ci lépp luy lore mooy dafa xaraam ndax suñu borom moo wax ni wa yuharrimu alayhim al-xabaa'is muy araamal ci ñoom lu salte yu bon yu salte ya kon mazhab mi boo seetloo moom la ñuy tarjeex mooy daal lépp lu am njariñ rek la cay cosaan mooy dafa dagan kon bu fekkee am na leen lu wax ne lii am na njariñ pare dafa araam kon dafa génn ci cosaan kon lii cosaan ci mbir yëpp mooy ak dagan bu fekkee mbir yi am na njariñ nga ne ma sàngara de moo ne am na njariñ man la sàngara daa génn cosaan moo tax dafa génn cosaan ndax nas dafa ñëw texte dafa ñëw moo tax texte dafa ñëw génne ko ci cosaan yi mbir yi nga xam ne dafa dagan yóbbu ko ci cosaan yi mbir yi nga xam ne dafa xaraam wa yuharrimu alayhim al-xabaa'is ñu ne kon lépp luy cosaan ci loo xam te nii luy lore la mooy ni dafa xaraam
lépp luy lore rek cosaan la moom mooy dafa xaraam kon lépp luy lore saa yi ko dugalee ci buntu bu dagan rek day wane ne dañ ko génne ci cosaanam yóbbu ko ci istisna ko maam sette ko lu mel ni ñu ni sàngara kat nit ki bu doon fattee ba amul lu mu lekk mën na koo naan ngir jàllale fat ba ñu ni kon sàngara dafa xabiis la woon dafa xaraamoon waaye da ko génne ci cosaanu xaraam googa indi ko ci daganal ko ci waa ji ci melow yi mu nekk ni jamono ji mooy ni dafa nekk loo xam te ni dafa am njariñ ci jamono ji moo tax kon am na ci usul yi ñoo xam te ni dañoo def tawaquf maanaam dañoo taxaw ci mbir mi waxuñ ci benn baat kon daal ñeenti mazhab moo ci am ñu wax ne al aslu fil ashya'i al hazar illa ma abahat fi sharia cosaan ci mbir yi mooy dañ koo tere ba koy sharia ko daganal ñii ni al aslu fil ashya'i al ibaha boobu moo gën a siiw te usul yi ñu ëpp moom lañ jël mooy li mbir yëpp dafa dagan ba keroog sharia di ñëw di ko araamal am ñu ni déedéet dañuy tafsil al aslu fil manafi'i al ibaha wal aslu fil madarri al hazar léegi cosaan ci mbir yëpp yi am njariñ mooy dafa dagan ana sa tegtal nga ni ko mooy wa yuhillu lahum at-tayyibat waaye li cosaan ci mbir yi nga xam ne dafa araam yëpp dafa am ay lortaange yëpp nag mooy dafa xaraam ndax wa yuharrimu alayhim al-khaba'ith am ñoo xam ne déedéet dañuy taxaw ci mbir mi duñ ci wax dara al aslu fil ashya'i al ibaha wala yu mel noonu daal ñun duñ ci dugg dañuy taxaw ndax bëgguñoo araamal lu yàlla daganal bëgguñoo daganal tamit lu yàlla araamal subhanahu wa ta'ala mu teg ci ni rahimahullah wa maana istishaabil xaal maanaam àndug melo nga firi ci wala faay rek liñ ci bëgg a firi mooy an yastasxiba muy sàkkoo àndu al aslu cosaan la inda adami dalil shar'i fa nga xam te ni amuñ fa tegtalub sharia loolu mooy li mu bëgg a wax mooy istishaabul asl rek la bëgg a wax istishaabul asl maanaam mbir mi bu ñëwee bu fekkee gisuñ ci dalil dañ naan mbir mi kat cosaan ci moom mooy dafa daganoon cosaan ci moom mooy dafa daganoon wala cosaan ci moom dafa araamoon kon bu fekkee cosaan ci moom mooy araam dañ naan kat cosaan ci moom kat mooy dafa araam bu dee cosaan ci moom mooy dagan cosaan ci moom kat dafa dagan kooku mooy istishaabul xaal wala istishaabul asli ci usul yoon yi am na ñoo xam nag dañ koo boole ci addila yi nga xam ne muttafaq alayha la muy istishaabul xaal am na ñoo xam ne dañ ko boole min al adillati muttafaq alayha am ñuy dee mais adillati muxtalaf fiha addila yu ñu tette yu ñu wuute la mooy talabu musaahabatil xukmi rek mooy maanaam sàkku atte bi continuer ci mbir mi ka xamuñ luy atteem ñu ni kon cosaan li mooy nangam la woon dafa araam wala dafa daganoon loolu nag fañ koy soxlaa mooy bu fekkee amuñ ab dalil boo xam te ni dalil shar'i la dalil shar'i mooy imam alquran wala sunna wala qiyaas ci lu amul nas wala qiyaas ci loo xam te ni dafa am nas wala qiyaas ci lu amul nas ñu qiyaas ko ci lu am nas wala ijtihaad ci loo xam te ni nas amu ci yooyu yëpp ci lay bokk bu baax mu misaal mooy lu mel ni ngay tey woor shawaal kat nekkul lu war woor shawaal wala woor tam xarit nekkul lu war ñun loolu tax ngay woor shawaal wala woor tam xarit nekkul lu war nga ni waaw nekkul lu war ndaxte al aslu fi siyaam wujubu sawmi ramadan waru weeru koor moo war kon waru weeru koor googu ñu koy woor kooku du cosaan ci mbir mi maanaam ndax woor ci bidaayatu sharia bi sharia di commencé nekkul woon loo xam te ni lu war la woon waaye ci atum ñaareel mi lañ ko waral kon ñu ni kon woor googu ñu waral ci atum ñaareel mi dafa génn cosaan ndax cosaan ci woor moo nekkoon loo xam te ni dogan la woon kon ñu ni kon lépp loo xam te ni amuñ dalil buy wane ni maanaam lu war la ci wàllu koor rek dañuy jàpp ni kon istishaabul xaal lañ ciy jàpp dañuy ànd ak meloo moom ñu commencé woon ci bidaayatu sharia mooy ni koor warul woon kon moo tax ñu ni kon woor weeru shawaal kon nekkul lu war woor weeru shawaal nekkul lu war luy séddale ci woor weeru shawaal nekkul lu war amu benn texte bu koy wane de ana dalil bi nga ne mooy istishaabul xaal mooy woor daal moom gisuñ ci woon koor gu war lu kooru ramadaan kon cosaan ci koor mooy warut ba mu des kooru ramadaan kon gépp koor gu ñëwaat kon dañ naan kon warut ndax mooy loolu mooy istishaabul xaal mooy suñu dalil ci mbir moom kooku mooy istishaabul xaal nit ki noonu nga ni julli witir luñ sopp la naa fi ñëw la déedéet julli witir dafa war nga ni leen loolu luñ sopp la ndax cosaan ci julli mooy gépp julli goo xam te ne nekkul julli farata rek cosaan ci moom mooy julli naafila lay doon nekkul lu war ñu ni kon julli wétar kon mënta nekk lu war mu ni kon loolu mooy li ñuy wax istishaabul xaal mooy masala mii di weesu bu ko defee kon jàppal ni al aslu fi l ashyaa'i al ibaha wal aslu fi l ashyaa'i al xadar wal aslu fi l ashyaa'i al tawaquf wal aslu fi l ashyaa'i al xill
الحل فيما ينفع والحرمة فيما يضر ñeent yooyu moo ci am ci al aslu fi ci cosaan ci mbir yi bu dee istishaabul xaal nag mooy maanaam mbir mi kat amuñ ci dalil waaye nam commencé woon rek lañ koy bàyyee mu dem noonu ba keroog dalil di ñëw kon istishaabul xaal day nekk ci loo xam te ni dalil amu ci kon moo xiyaas foofu la ñuy bokke xiyaas ak istishaabul xaal fi ñu àndee mooy benn bu ci nekk texte amu ci bee ñu aj ko ci ab texte bu amoon bii ñu ni comme texte amu ci woon kon na ànd ak atte bi mu àndaloon rek ba keroog muy ñu gis ab tegtal buy wane ni lii kat soppi na atte booba yóbbu ko ci beneen atte su ko defee mu ni taarudul adilla am na ci yenn sax yoo xam ne day bind tartibul adilla maanaam toftale tegtal yi waaye mooy taarudul adilla rek maanaam bu tegtal yi wuutee ban lañ ciy jiital ak ban lañ ciy teg mooy toftale adilla yi ba tey mu ni wa amal adilla daal adilla yi nag mu tegtal ya fa yuqaddamu def na jiital mu ñuy jiital al jaliyu bu feeñ ba min xaa ca adilla yi alal xaf yi ca bu nëbbu ba maanaam dalil bu feeñ bu gën a feeñ gën a leer moom la ñuy jiital dalil bi nga xam te ni nëbbu na ci misaal dalil bu feeñ lu mel ni al-zahir moo gën a leer al muawwal ndax zahir dalil bu feeñ la ca muawwal dalil xafi la ci misaal ba tey nga ne xaqiqa dalil boo xam ne xaqiqa la moom la ñuy jël ci majaaz ndax xaqiqa dafa gën a feeñ majaaz moo tax yooyu yëpp ci ay misaal la moo tax mu ni wal mujibu ak bay waral lil ilmi ñeel xam-xam alal mujibi ca bay waral li zanni ñeel njort dalil bi nga xam te ni moom xam-xam bu leer nañ lay indi muy ilmi daruri yi moom la ñuy jiital ci dalil bi nga xam te ni zann rek lay indi ci misaal nga ni xadisu mutawatir kon dañ koy jiital ci xadisu ahad loolu nag waxin la ci indal usuliyin waaye boo demee ci muhaddisuun yi ashaabul mustalah dañuy wax ni xadisu ahad isa taffat bihi al qara'in mook xadisu mutawatir ñoo yem rek kon isa taffat bihi al qara'in mook xadisu mutawatir ñoo yem ci ihtijaaj waaye bu dee ci usuliyin ñoom dañuy wax ni kon xadisu mutawatir moom la ñuy jiital ci xadisu al ahad rahimallahu aljamii moo tax kon al mujibu lil ilmi yuqaddamu ala al mujibi li zanni bi waral xam-xam moom dañ koy jëlee ci bi waral njortu wan nutqu ak ba nga xam texte la ba ñu wax muy texte alal qiyaas yi ci qiyaas maanaam bi nga xam te ni moom dalil la bu leer boo xam te ni texte la bu ñëw ci kitaab wala sunna wala ijmaa bu boobaa dañ koy jiital ci qiyaas mooy loo xam texte ñëw ci ñu aj ko ci boo xam texte ñëw na ci nabiis ñu qiyaas ko ci sàngara ba araamal ko moo xam xiyaasul illa lay doon comme ni jiitoo ma wala xiyaasu dilaala wala xiyaasu shabah doonte xiyaasu shabah mooy ad'afu anwaa'il qiyaas kon jàppal ni dalil daal lu mu gën a am doole rek moom la ñuy jiital ci bi gën a néew doole mu ni wal qiyaasul jali qiyaas bi nga xam dafa feeñ nag dañ koy jiital al xafi ci qiyaas boo xam bu nëbbu la qiyaasul jali mooy lu mel ne qiyaasul illa wax naa ko léegi qiyaasul illa dafa feeñ ndax illa bi moo waral atte bi indi woon ni misaal mi lu mel ni qiyaasul burri qiyaasul xuboob alal burri maanaam qiyaas dugub ci qiyaas ceeb ci misaal qiyaasul urs alal burri qiyaas ceeb ndax ceeb moom tax si ñëw ci ñu qiyaas ko ci al burru qiyaas gi nga qiyaas ci burru kooku qiyaasun jalila parce que illa bi dafa am doole foofu moo tax ma ne kon qiyaasul jalila qiyaas boo xam te ne dafa feeñ alal xafi ci qiyaas bu nëbbu maanaam qiyaas bi nga xam te ni mooy qiyaasul illa moom la ñuy jëlee ci qiyaasul dilaala tamit moom la ñuy jëlee ci qiyaasu shabah moom moo ci gën a feebal moo tax képp koo xam ne sa dalil mooy qiyaasu shabah ñaare bu ñu koy naqd li ñuy wax naqdul qiyaas day gën a yomb ñu naqd qiyaasu shabah ndax dafa amul doole moo tax muy fa in wujida nem fekkeef na fi nutqi ca texte ba maa yughayyiru luy soppi al asla cosaan la ñu defee ko kon boobaa wa illaa bu loolu nag fa yustashabu ñuy ànd al xaal ak xaal melowa maanaam daal saa yoo xamante ni nii tegtal bi ñëw na ci texte bi moom la ñuy jëfee bu boobaa jiital ko bu fekkee ne gisuñu texte bi benn tegtal boo xamante ne nii day soppi atte biñ joxoon mbir mi ci istishaabul xaal lay wax nii ba tey atte biñ joxoon mbir mi ci istishaabul xaal bu fekkee gisuñ ko bu boobaa nag dañ naan kon nañ dellu ci istishaabul xaal bu fekkee gis nañ bu soppi istishaabul xaal nag ndax dalil bee tax ñu ne kon nañ jëfandikoo dalil bi kon bu boobaa nañ jëfandikoo dalil bi bu boobaa moo tax kon istishaabul xaal dañ koy jëfandikoo bu fekkee gisuñ dalil bu fekkee gis nañ dalil bu ko soppi nag ñu jëfandikoo dalil boobaa mu ni wa min shartil mufti mu ni al mufti al mustafti buntu bi nag ab buntu la boo xam ne buntu bu am solo ci usul fiqh ndax li tax mu am solo mbokk yi
mooy fatwa dafa am solo. Fatwa bu ñu koy taxari lañ naan mooy al ixbaar bil xukmi shar'i min gayri ilzam, mooy nga xibaar atteb sharia bi waaye doo ko warlu, maanaam doo forcé nit ngir ma def ko. da nga koy wax ne ko atteb julli mooy dafa war, atte bu woor mooy dafa war, atteb ku bàyyi julli mooy nangam ak nangam ci ay tafsilaat, waaye nag doo ko sañ a dóor doo ko sañ a yar ci loolee. kooku mooy mufti bi, moom day joxe xibaar rek atte bi. bu dee qaadi bi nag mooy al ixbaar bil xukmi shar'i maa ilzam, mooy da ngay atte ni lii mooy atteb sharia waaye nag dama koy forcé mu def ko. kooku mooy farq diggante qada wal fatwa. qaadi bi moom balaa atte dara day njëkk a wax ni lii kat atteem ci lislaam, kii kat atteem mooy kii kat dafa sàcc. atteb sàcc ci lislaam nag mooy dañuy dagg loxo bi, kon digle naa tey ñu tanfiis dagg loxo bi. kooku mooy qaadi bi. waaye mufti bi moom la muy wax rek mooy ku sàcc dañu war a dagg sa loxo daal di noppi, moom du ilzam kenn moom. kooku mooy farq bayna al qada wal ifta. muy nag wa min shartil mufti buntu fatwa mbokk yi buntu la bu am solo boo xamante ni bu mat a bàyyi xel la. ndax li tax mat a bàyyi xel mooy fatwa mooy haybatul islam. fatwa mooy personnalité bi l'islam am. saa yi nga ko doyadalee ñàkkal ko fayda rek l'islam dootu amati fulla, day mel ni l'islam dafa ñàkk lam amoon ci personnalité moo tax kon mbirum fatwa lu mat a bàyyi xel la, lu mat a ittewoo la. moo tax borom xam-xam yi daawuñ ko ñemee daa laaj kenn benn fatwa mu dem jàll. moo tax aadaabul mufti ak aadaabul mustafti dafa mat a bàyyi xel. moo tax mu ne wa min shartil mufti bokk na shuruti mufti bi an yakuna muy rek aaliman day ji xam bil fiqhi ci fiq aslan ci cosaan wa far'an ak banqaas. mufti bi moom faaw dafa war a xam fiq bu baax a baax, dafa war a xam usulu fiq, war a xam furu' fiqhiya yi. furu' fiqhiya moom boo demee ci lu mel ni qawaid fiqhiya dañ la wax lan mooy al furu' ak lan mooy al qaida, lan mooy al far' ak lan mooy al qaida. nañ la ko leeral incha allah bu dars bi jeexee, xam naa nañ ci ñëw incha allah ci al qawaid al fiqhiya. mu ne xilaafan ci wuute wa mazhaban ak mazhab, mu comprendre tamit fiq, xam lan mooy fiqhul muqaaran. al fiqhul muqaaran mazhab bi kat lii la wax, mazhab bi lii la wax. ci misaal ñu ni tey man nii ndax sobe la am déet, faqih bi war naa xam la ca Abu Hanifa wax ak Malik, war naa xam tamit la ca Shafii wax ak al imam Ahmad rahimallahu al jamii. nga ni Malik ak Abu Hanifa nee man niyu sobe la, waaye Shafii ak Ahmad nee man niyu du sobe. kenn ku nekk nag nga xam lam wax ci àtte ba, xam dalilam, xam fam ko teg, xam na ngay tarjiix adilla ya. kooku ci liggéeyu faqih bi la, faw da koy xam doo mën a faq. wa mazhaban ak mazhab, xam ni boo demee ci biir mazhab bi ci misaal mazhabu Malik nga ni Malik kat lii la wax, waaye loolu nekkul al mazhab mooy nangam, al mu'tamad mooy nangam, al mashhur mooy nangam. yooyu yëpp faqih bi da ko war a xam man koo jàpp. wa an yakuna muy nekk tamit kaamilal aalati di aji matu jëfandikukaay fii la ijtihaad maanaam aliyaat yi ijtihaad laaj yëpp. ijtihaad moom aliyaat yi laaj yëpp da ko war a xam. nañ la wax ci kanam incha allah lan mooy ijtihaad. ijtihaad mooy istifraaxul wus'i wa bazlul juhdi fi istixraajil xukmi shar'i wala fi istinbaatil xukmi shar'i, mooy nga sonn ngir génne atteb sharia islamiya, nga sonn ngir génne atteb sharia islamiya. kon ijtihaad faaw day ànd ak coono. kon kii ñëw rek nga laaj ko lan mooy atteb julli, mun la julli dafa war, kooku du mujtahid, ndax kooku ami bi ci mbedd bi sax mën na koo wax. waaye kii ñëw nga laaj ko ni ko ci misaal ay tafsilaat ci fiqh, mun la tafsilaat yooyu kat nangam la, kooku mooy ki nga xam te ni moom mujtahid lay doon bu boobaa bu fekkee jàpp na mazhab yëpp ba pare xam lan mooy ar-raajih wal marjuh. aarifan muy aji xam bi maa ji nga xam yaxtaaj dañ ko ittewoo ilayhi jëm ci moom fi istinbaatil ahkaami ci balluloo atte yi. maanaam day xam li muy jëfandikoo yépp ci mën a xam atte yi ak xam nañuy génne atte yi. loolu nag ay xam-xam yu bari la yu bokkut. ulumul alaat lañ koy wax, dañ ko mag ñi wooye ulumul alaat, xam-xam yi ñuy jëfandikoo min an nahwi ci naxu wal lughati ak luxa buñ ko waxee mooy lu mel ni balaaxa, lu mel ni adab, lu mel ni yooyu yëpp ci wàllu luxa la bokk. wa maarifati rijaal, xam gaa yi tamit arraawi yi ña di way solo ya, nga xam rijaal yi. bu dee kon da ngay xam ilmul xadis bi anwaa'ihi ci mboolem xam-xam xadis yëpp, mooy nga xam ilmul jarx wa taadil, xam ilmul mustalax, xam ilmul rijaal, xam ilmul xadis. nga xam te ni kenn kuñ la wax rek li ci ëpp ci sa xam-xam mooy da nga mën a wax ni kii kat siqa la, wala kii daif la, wala kii matruk la, wala kii kaddaab la, wala yu mel noonu. yooyu yëpp kon faqih bi kon dafa war a boole bayna riwaayati wa diraaya, dafa war a boole xam-xamu riwaaya ak xam-xamu diraaya, xam isnaad, xam matn, xam yi illa yi nga xam te ne day nekk ci isnaad, xam illa yi nekk ci matn, xam yooyu yëpp moom faqih bi da ko war a boole. ndax loolu dama koy dimbalee mooy bu boobaa mu mën a xam adilla yi nga xam te ni yëpp na ko mën a ittewoo moom. wa tafsiril ayatil waarida, tafsir aaya yi nga xam day rot fil ahkaami ci atte ya wal axbaari xibaar yi al waarida yi rot fiiha ca biir aaya ca biir
ci biir aaya yooyee bu ko defee tamit mu xam aaya alquran yi xam asbaabu nusul xam lan moo tax aaya bi wàcc xam tamit ne al ibratu bi umumi lafzi laa bi xusuus sabab yooyu yëpp da koy fexee maîtriser xam ko bu ko defee bu ko xamee nag mu xam atteya xam tamit xibaar yi ak xam mbooleem loo xam te ne ay ahadis la jëm ci ahadis ak yi nga xam te ni xibaar yi rot ci aaya bi yëpp ñu ne aaya bi kat ci nangam la waaye ci ndax nangam ak nangam yooyu yëpp kon da ko war a xam kon dafa war a xam ilmu tafsir xam usulu tafsir xam ilmul fiqh xam usulul fiqh xam ilmul hadis xam luga xam naxu ngir mën a nekk ab faqih ndax yooyu yëpp bu ci nekk rek dina àgg foo xam te ni pour mu mën a tarjeex benn mbir waa mu mën a génn benn atte faaw mu dellu ci ulumul ahad yooyu muy xam-xam yooyu nga xam ne moom lañ jëfandikoo wa min shartil mufti bokk na shartu mustafti ki nga xam te ne day laaj moom nga xam ne nekkul mufti an yakuna muy nekk ahlan di yeyoo li taqlidi ñeel roy fa yuqallidu muy roy al mufti ba ki nga xam ne moo xibaar atte ba fil futya ca fatwa ya muy def kon ki nga xam te ne moom day laaj moom dañoo bëgg moom mu nekk muqallid mooy ci misaal buñ nee la lan mooy atteb julli nga ne atteb julli dafa war foo ko dégg nga ni loolu mooy ci masabu Maalik mi nga xam yow doo ittewoo di xam adilla yi di xam di delluwaat ci balluwaayu adilla yi xam lu tax ñu istidlaali ci dalil bi loolu ittewoo la yow li ittewoo rek mooy wax ni kat Maalik nee nangam Maalik nee nangam boo seetloo suñu kutub fiqh yu bëree bari doo ci gis ay adilla shar'iyya doo ci gis ñaan la yonente bi neen nangam wala yu mel noonu la ko waral mooy téere yi dañ koo taalif ñaare ngir muqallid bi waaye moo tax bu fekkee borom xam-xam dëgg moo koy jàngale masala bu mu àgg dana ko mën a tafsil benn bu nekk mu leeral fa mu jógee ci masam mi leeral lan mooy dalilam leeral lan mooy ab tegtalam fii nag ñu bàyyi xel ni fuqaha yi ñoom dañuy tasaahul ci riwaaya parfois ndax léeg-léeg nga gis benn masala fiqhiya boo xam te ni ahadis yi ñu ko bindaay yëpp ay ahadis daifa la loolu moo waral al imam Shafii di wax ni ahadis daifa yi nañ ko jëfandikoo ci fadaayul amal donte indi na ci ay shurut yu bari an yakuna taxta asli mahmulin bihi yu bëree bëri ay shurut yoo xam moo ci indi waaye ala kulli xaal daal li ma bëgg a wax rek mooy diggante ilmu siira ak ilmul fiqh ak ilmul hadis loolu moo ci seen mbir maanaam ilmu siyar ak ilmul fiqh dañuy tasaahul ci riwaayaat yi boo demee fi ne nii ci lu mel ni ibnu ishaq wala nga dem ci lu mel ni kutubul fiqh boo téere fiqh boo ubbi daanaka lañ ci jëkk fekk mooy kullu amrin lam yubda kullu ibadatin wala kullu amrin lam yubda kullu zi baal lam yubda bismillahi fa huwa abtar wala yu mel noonu ca xadis boobu boo seetlu xadis daif lay doon kon fuqahaa yi dañuy tasaahul léeg-léeg ci riwaayaat yi parce que am na ay yoo xam te ne ñoom duñ ko soxla dëgg-dëgg ci riwaayaat bi ngir mën a jëfandikoo xadis mën cee layoo mën cee tegtaloo nit noonu ulama u siira tamit boo demee ci ubbi seen téere yi lañ cay fekk xissa yépp boo demee ci ahlul xadis dañ koy daje dañ naan la xissa yi wérut te fekk mën naa wér waaye shuruut ya mu xaddisu yi teg ngir nangu xadis bi ñoom dañ ko nangu ci lu mel ne ci misaal tala al badru alayna tey boo demoon ci kutubul xadis dañ koy dajji dañ lay wax ni la wérut te fekk la koy waral mooy shuruut ya mu xaddisu ni indi ak shuruut yi ahlu siyar indi wala shuruut yi fuqahaa yi indi da dul bokk ñaare loolu nag boo ci basé woo ci xam ci benn xam-xam rek mën ngaa jarax benn borom xam-xam wala nga dal ci kawam te fekk yow da ngaa xamul ni kii ab faqih la waaye du muhaddis ku mel ne al imam Maalik rahimahullah dafa boole woon bayna ilmay riwaayati wa diraaya dafa boole woon xam-xamu riwaaya ak xam-xamu diraaya loolu nag moo tax moom mu gën a ràññi ko ci mazhab bi yëpp ku mel ni imam Ahmad moom ilmu riwaaya rek la amoon muy xam-xamu hadis rek la xamoon waaye déggu doon fiq moo tax déggoon fiq su ma ko waxee du wax ci moom dara waaye al imam ibnu rushd al qaadi moo ko njëkk a wax moo ni al imam ahmad ci muhaddisuni la bokk moo tax bu fekkee dafa wax ne wa qaala ahlul hadis rek al imam ahmad la ci jublu moo tax ci boo demee bidaayul mujtahid doo ci fekk mu ko mu tudd turu imam ahmad daan rek wa qaala al muhaddisun bu dee fuqahaa yi nag mooy ñetti imam yi waaye bu ne muhaddisuni mooy al imam ahmad rahimahullah waaye ku mel ni ibnu ayna wala ibnu ma'in wala ibnu sirin wala abdullah ibnu mubarak wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in